wartu ji ñuy def fenn fu ci nekk nga laas ba diwee sama sëriñ bu ëllëgee nga ni diw nangam mel ne yooyu yëpp fi mu doon nii ñàkk xam li ñuy wut rek moo ko waral te mag ñi dañoo xamoon bu baax a baax li ñuy wut xam itam li leen koy may ñu amoon yitte ci fas yéene li leen koy may moom dara du leen ko xaj moo tax da ngay gis ni kon yi ñuy wax ni ab taalibe doon na ko ci kër sëriñam mën nga jaa jël exemple suñ daam ab taalibe ci kër sëriñam da doon pàkk du tuxu ba mu gisatul sëñ Masamba ci sëñ Modou may la ne ba mu ko gisatul sëñ Mahmadan la topp ba yàlla dogal mënu pàkk du tuxu pàkk boo xamoon ci barab ba léegi ma nga fa. yéen a ngi seetaan Labiane TV TV. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. ñoo ngi di teel ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñu ñaan suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram ba li mu yéene suñu borom defal ko ci lu kawe njottam bi barakat Cheikh El Khadim di ziyaare bu baax a baax Serigne Mor Anta Sali ñu nekk ci bopp njabootu Cheikh Massamba ak mboolem ñi mu ko bokkal ñëpp ñoo ngi ñaan suñu borom wan nu kii maa nu gudd fan ci jëmmam ba li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm yàlla bu ci dara suut di ziyaare bu baax a baax Serigne Cheikh Kaala mi nekk ci njabootu maam Dam ba léegi di ñaan suñu borom dolli ko wér fan wu gudd wërsëg wu yaatu ba li mu bëgg suñu borom defal ko ci lu kawe jot di ziyaar mboolem sët yi yëpp di ziyaar mboolem kilifa yi ci jataay bi di ñaan yërmande suñu borom aku njëggalam mbàkkeb Sëriñ Tuuba di sof sunuy kàddu fii nu fekk jataay bi muy ci kàddu yi nu jiitu te mooy kàddu yi fàttalente kàddu yi laayante biir kàddu yi soññe ndax jamono daf koo laaj fii jamono ji toll ci yàquteg jikko yi ak dellu gannaaw gi ak nax-nax yi nga xamante ni jamono daf ko indi laaj na bu baax a baax nu fàttalente mag ñi nga xamante ni seenu gent lañ dëkke nun seen deret lañ yor ci seenub liggéey la ñuy sagu seen barke la ñuy tedd te ñooñu amel nañ leen bor muy bu ñu weetee di leen ñaanal bu ñu wettilikoo di leen waxtaane ndax li may faral di wax rek buntu kër boo fi dem dàll ya bari fa ñuy buuxante ka ñuy buuxante yoonam nekku ci ña ko liggéey ci armeel yi tëdd ñooñee warees na leen a bàyyi xel bu baax a baax tey ñu nekk ci benn ëtt ci ëtt yooyu muy ëttub sëñ Daam di ëttub sëñ Masamba rek di ëttub sëñ Tuubaa mu laaj bu baax a baax ak fàttalante rawatina ñi ma ci maaseel jamono doon ay tuur tànk di door a dugg ci jamono toll ci jóg moo xam ay góor la moo xam ay jigéen la te nit bu xamut boppam aw doxinam du jub ndax comme gis mën na koo roy te wala fii dañuy wax ni bu yaramu neen daganoon am na ñoo xam ne tëñ ju waru leen maam def yaramu neen buñ ne woon dagan na am na ñoo xam ne waddoog sarbet di génn ca ëtt ba waru leen waxantuma la nag di jàll ci penc ma loolu moo tax nu war a fàttalante bu baax a baax borom ëtt bi nag muy sëriñ Daam ñaar rek ñoo ko séq muy soxna Bale Ñaan ak Mor Fa Demba loolu itam bu ma koy tudd mooy ñi bokk ci bokk gi la bëgg suñ tollee ci jóg ñu xool bu baax a baax fi ñu jóg jëm rawatina jigéen ñi rawatina góor ñi kenn ku ci nekk war ngaa wuti koo àndal waaye nga natt nag ba xam peese ci balance yi nga yor ba xam li ngay jël nu mu demee ci lii nga ko bëgg a dolli ndax ndamal jigéen mooy jur doom mu tekki nga dee dem àjjana kon tekki xam nañ ni du xaalis ndax sëñ Daam bàyyiwu fi ay étage bàyyiwu fi compte banque te kuy lim ñi baax danga ko ci boole kon danañ ci jànge bu baax ni ndekete kat nun suñ jamono
gànjar gi ñuy natte du nattukaay ci ay jikko la ñuy natt. loolu nag la ko may mooy barab yooyu yi mu bàyyi ko day barab yoo xamante ne ni naka jekk barab bi ngor la ak diine. moom it muy nit ku bëgg lu baax te am jom muy fas yéene ñamu bokk duñ ko yóbbul ndax as gor ab nawleem du defar mu yàq te lii fi mag ñi bàyyi ca kanam la war a jëm. te daa am ko doon laaj sëñ baaram sëñ Tuuba ni ko liggéeyub ndey ak ñaanug wàlli lu ci gën maam pour rek ñu bañ a wax naan daa dajeeg sëñ Masamba wala daa dajeeg sëñ Tuuba moo tax mu mel ni mu mel déedéet am na cosaan. ni ko ñaanug wàlli ak liggéeyub ndey lu ci gën sëñ baara daf leen wax ni leen ni ku ndeyam liggéeyut du taseeg wàlli ba mu di ko ñaanal ku ndeyam liggéeyut du taseeg wàlli ba mu di ko ñaanal. kon da ngay gis ni soxna sa am na taxawaay bu baax a baax ci ëtt ba mu ne woon ba tax sëñ daam am taxawaay bii mu taxaw. loolu yi nag nun war nu ko wàcc mu rëcc dañ ko war a exploiter dañ ko war a jariñoo. beneen bi ci des itam mooy nu xam ni dereti sëñ daam lañ yor mooy ay sët lañ yu bànqaasoo ci moom moo xam ci wàllu jigéen ña ñoo xam ci wàllu góor ña. kon bu ma doon misaal dama naan ay xal la yuñ tibbe ca taal bu mag ba. aw xal nag bu amee ay bokk te am ngelaw mën naa gën a boy taal bañ ko tibbe woon. kon laaj yëf yi laaj na jom laaj na fit laaj na ngor laaj na itam ak njàmbaar ndax mooy tax taal bi mën a boy. te bokki xal moom weesuwut matt ak këriñ ak ngelaw mu boy bokki ab sëriñ itam weesuwut ay taalibe. kon day fay mel ni lu des ci noonu la bëgg a dese waaye mag ñi moom seen jaan wàcc na. sëñ Bay Fallou Ndiaye nag mos nañuy waxtaane njàmbaaru mag ñi ba tudd Cheikh Ibra Fall aku njàmbaaram waaye sëñ Bay lam duggee ca wax ja dañ leen course boo fekkewut mënoo caa jël pee. ñu ne waaw mu ni waaye course bii Babacar Ndiaye fekkee bëggu ci deuxième noonu lii mooy sunu course. bu ñu leen di fàttali sun sëñ daam mooy bëgg nu am jom a tox te jom ba jom jeex nag mooy bañ a des ginnaaw. jom ba jom jeex mooy bañ a des ginnaaw ngor ba ngor jeex mooy bañ a ñaaw. kon yooyu mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. nga gis ci itam ni ku teel a xañ ci lu baax la. ci lu baax la newoon ndax ci diine lislaam rek lu newoon jàng ak jàngale ak liggéey lu lew lu mën a dunde waaye teewul nag ba mu gisee góorug yàlla ga muy sëñ Masamba te la ko indi woon mooy la dox ci seen diggante ci ak bokk moo ko indi woon moo indi woon sëñ Masamba muy jaale si seen waajur wu góor wu génn àdduna. loolu itam lu mat a bàyyi xel la ci ñi bokk ci bokk gi te yor sant wi suñ borom dogal ñu féetewoo kilifteef gi ñu roy ca mag ñooye bañ a xeebal kenn soxlaam. soxla su xew ci biir njaboot gi nga def lay doon sa waru gar muy dem teew boo mënta teew nga am ku la teewal. su yàlla dogalee nga mel na nga war a mel nag foo mën a dem ab acier ngay doon. moo tax loolu itam mat a bàyyi xel ba bokk yi bokk ci bokk gi te yàlla dogal ñu féetewoo wetu kilifteef gi muy bokk ci sëriñ bi ñuy gën a baril seeni tànk ci biir njaboot gi ndax seen alal la fa nekk. te suñ bàyyee njaboot gi yoo noonu it dañuy daw jëm faneen rek te njaboot gi mënuñoo ñàkk sosi ci biir kër sëriñ bi waaye gone nag bañ koy laaj koo xam dañu ko daan ñëw ci bàyyi laa xam ka daan ñëw ci bàyyi rek gone moom ki daan ñëw ci bàyyam rek la xam. kon bari tànk yu fa sëñ Masamba bari tànk moo tax ba mu ko gisee mu xeemeem ko ba ab xolam aju ci moom ba mu ko wanee gannaaw mu jàpp ni daa war a takk ndigam ànd ji ak moom wuti yàlla. lu tax mooy miin na ko ci jataayu kër waajuram waaye doy na ko itam nag te bokk yi lu la doyut du la duy. lu la doyut du la duy biir ak foos tolloowuñ te biir ay duy foos mooy foos daa doyloo biir foos wuti wut la neen faneen ci biir képp la yam. loolu dafa ci mat a bàyyi xel bu baax a baax. nga gis ni itam ni bi yàlla dogalee loolu daal di wut dem kon am na lu mu doon bàyyi xel ba ca xolam ajo it mooy waajur wu jigéen wa ndax doom ñaar rek lañ ko dénk ndey ak baay ñoo yor kilifteefam su ca kenn wuutee ka ca des moo ko yor moo tax bi waajuram wu góor génnee àdduna
mu daal di bëgg a dem te xam ne bàyyi na waajur wu jigéen woo xam ne laaj na saytu dafa toog di ko saytu. loolu itam mu bëgg rek ndaw ñi gën a bàyyi xel waajur yi leen suñu borom booleel. barki mënta am mukk teñ wan leen gannaaw, barki mënta am teñ déggaluñ leen, barki mënta am te cër bi leen yàlla joxuñu leen. loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax ba ak nuñ mën a mel rek ci baat yi ñu leen di askanale donte benn baat du ci dëgg. muy paa bi daa tàng, dafa naqari deret, mère bi dafa compliqué, dafa na déedéet dañ laa gën a xam jamono am foo xamante ni bëgguñu nga teg fa sa tànk képp moo tax ñuy sonn ak a wang-wangal. loolu itam gone yi dañ ko war a jànge ci dundu sëñ Dame ndax dund gu barkeel la. nga gis ni itam ni ginnaaw boo xamante ne ni laxasaayu na dem ànd ji ak sëñ Massamba kon daa wuti ci wuti nag liy ndamam moom mooy mu am ci wuti liy ndamam mooy mu am gi itam mooy li ko tax a jóg dara waru koo fàbbi ba tee koo am li ko taxoon a jóg. nun nag lu baree bari fi mu doon nii lanu taxoon a jóg déviation am na ndax mag ñi moom lu mën a xew sëriñ bi rek leen taxoon a jóg ndax bi muy jóg alal taxu koo jóg ndax bàyyi na fa suuf su yaatu soo xam ne ci waajuram la ko doon ne bàyyi na fa ak jur bàyyi na fa ay jaam kon bàyyi woon na fa teraanga joo xamante ni mënoon na ko saytu li des ci ak dundam. waaye wut teraanga jooju taxu ko woon a jóg, wut àdduna taxu ko woon a jóg, yàllaa ko taxoon a jóg. wut yàlla nag tekkiwut ne da ngay démissionné ci àdduna dootoo liggéey, tekkiwut ne da ngay démissionné di sol lu bon, tekkiwut ne da ngay démissionné pour sol lu naqari lekk lu naqari déedéet. yooyu yëpp mën naa ànd ak wut yàlla. waaye da ngay gis ni isil muridu la yuridu abada xayru rida rahmani xaysu qasada. wut ngërëmal yàlla daa taxoon mu wan gannaaw yooyu yëpp dëgmal sëñ Massamba moo tax mu dem fekki ko. ginnaaw boo xamante ne ni sëriñ bi jóge na ci géej gi dem gànnaar ba ñëw Ceen Jolof foofa la dabe fa la fekk sëñ Massamba te booba itam fekk na sëñ Massamba mi ngi ci ak laxasaay ndax Ceen Jolof la leen sëñ bi wàccee te booba sëñ Massamba bokk na ci bëkk néeg yi gën a jege sëñ bi ci taxawu sëriñ bi ak lijjantu. ci diggante boobu yi sëñ Dame laxasu ànd ak moom di wut ngërëmal yàlla. kilifa yooyu foofu fii ñu amee ngërëmal yàlla foofa la ko sëñ Dame amee radiyallahu anhu wa radu anhu. yàlla iñaanut nayut soxatut bay teqi kenn di ko gërëm. bu ay nit àndee di wut dara bu ko ca kenn amee da ngay rafet njort ni ña ca des ñëpp am nañ ndax benn bool lañu taaj rek ñu sukkandoo ci mooy bu añ jotee dañuy taaj bool bi kenn ku ne yëpp sa loxo. loolu tam mat na jaa bàyyi xel bu baax a baax. sëñ Ale wax na ko léegi Ceen Jolof bokk na ci étape yi gën a metti ci étape yi sëñ bi ndax tubaab yi bañ ko fa yóbbu tàng na jàppoon nañu même moom bu fa nangoo toog njaboot gi duñ fa toog. bokkoon na ci étape yi nga xamante ni ndox bariwu fa jàpp nañu bu fekkee sëñ bi nangu na ko it njaboot gi duñ fa nangoo toog. bokk na ci itam mooy du barabu bayukaay mbay nanguwu fa loolu itam taxoon na tubaab yi yóbbu fa sëñ bi. sori woon na itam ndax natt nañ tubaab yi dañoo natt ni dëkk yu mag yi ko gën a jege Sàkkal la 65 kilomètres la wala yang-yang 35 kilomètres la. ñooy dëkk yu mag yi ko gën a jege kon amaatul beneen dëkk bu mag bu ko jege boo xam ne jàpp nañ ni war na koo mën a dimbali ci aw dund moo taxoon yóbbu fa sëñ. moo tax sëñ bi ni rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xiif bu metti ba ko daan dal ba mu takkam diggam yatt ay xeer di ko roof ci diggante kaale yi ndax bëgg am kàttan ngir mën a siggi. sëñ Tuubaa nee na xiif naa xiif bu ko raw foofa mag sama njaboot te taxul mag ñi dawuñu delluwuñ gannaaw découragé wuñ lañ doon wut keroog lañ gën a foncé ci wut ko. loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax foofee ñoom sëñ Massamba ñooñu sëñ bi beraloon na leen ndab loo xamee ndabul gor ñi lañ ko tudde ndab la juróom-ñaari ciy sukk te lañ ciy tibb rek gut kenn te bu ñuy jóg day des. te lañ ciy tibb rek gut kenn waaye bu ñu jóg day des mooy kenn ku ci nekk da ko yéene moroomam ba da nga yeb sa loxo di yebbi waaye doo tibb dara ngir bëgg sa morom bi moom mu regg yow nga dese sab xiif. loolu mooy àndub gor te loolu fi mu doon nii jamono daa fa mel ni boo koy wax day mel ni aw lépp ci moom. loolu mat naa bàyyi xel bu baax baax te formation la rek bu leen sëñ bi doon defal. nga gis ni itam ni foofa
barab bu liggéeyukaay la woon boo xamante ne ni mag ña fa lañ takke seen ndombay tànk ya ci keppaaruk sëriñ bi. ñu gis ne itam ne ay liggéey yu baree bari yoo xamante ne ni jaare na ci sëñ Masamba wàcc ci sëñ Daam, ndax booba sëñ Masamba bokk na ci ñi gën a jege sëriñ bi ci bijjanti ak lijjanti ak dox yenn yi. doonte borom Daarul Muxti nag mooy loxoom di jooram, lépp loo xamante ne ni lu ñuy def la kàddu gi bu jógee ca moom lay sooye ji. waaye dañu wax ni borom daaru bu ñaan ñëw Ceyeen Jolof day dem ba dànd ko ci dëkk yooyu yi ko wër fa lay wàcc bu ko sëñ bi soxlaa mu ñëw. ñu ni benn bés la sëñ bi yónni ni nañ ko wool Ceerno Birahim, ñu wooyi maam Ceerno mu ñëw. sëriñ bi ni ko yitte ji mooy daa bëgg mu dem Ndaam, njabootuk Aminta Mbàkke ga fa nekk mu indi leen gu jigéen ga. leen sëñ Daam lañ yónni moo demoon Daaru Alimil Xabiir jëli njaboot googu. njabootuk Aminta Mbàkke mooy soxna Fatiloo ak Aminta Lo ak Assuloo. keroog la leen sëñ Tuubaa jox njabootam gu góor gi, kenn ki mu jox ko sëriñ Amar Fall Mbàkke, ki ci des mu jox ko Cheikh Mouhamadul Moustapha, ki ci des mu jox ko sëriñ Fadel. soxna Fatiloo la jox sëñ Amar Fall mooy doon waajuru sëriñ Cheikh Fatiloo ak sëñ Abdou Khoudoss mi ci mujj ci xalifa Mbàkke Kajoor, ak soxna Aminta Lo mi waajuru sëriñ Mbàkke Madina ak soxna Mariamu, ak Assuloo mi nga xam ne mooy waajuru soxna Mbenn Fallu mi taawub Cheikh Mouhamadul Fadel. loola ab liggéey la boo xamante ni nii bu mat a bàyyi xel la, ndax ay doxin la. bokk na ci itam muy ay gaal yoo xamante ni Louga la ko gisee wecc ko ndax xam ni sëriñ bi soxla na ko, te ñoom bëgguk sëriñ bi rek lañ doon dabe. te sëriñ bi liggéeyam boobu képp ku ci doon dara war ngaa sant yàlla bu baax a baax, ndax liggéey bu yàlla nangu la. ba gaal yi dikkee sëriñ bi xeemeem na ko, bëgg na ko, ndax sëriñ bi lu bari gaal yi dénk la daan jëfandikoo. te saa yu kër gi lakkee bagage yi yàqu mu indi gaal yi weñ yoo xamante ne ni buñ ca dencee loolu bagage yi mën naa bañ a gàllu. moo tax sëriñ bi waxoon sëñ Masamba ni ko waxal Dàmba mu dellu fa mu jëlee woon bagage yi lu fa ne na ko saytu te indi ko. moom xam na ni bagage yi Louga la ko jënde woon, waaye wóor na ko ni ki ko jaay Ndakaaru la ko jële. mu dem Ndakaaru ci benn naar bu ñuy wax Katala, kër Katala mooy ab compagnie la rek boo xamante ni yooyu dafay jaay. waaye kooko da koo amut ni ko léegi mën naa koo am, waaye da ko tey ay bis yoo xamante ni nii fu na tax mënatu koo muñ. mu ni moom comme xam na ni Conakry lay dem, léegi day def yitte pour dem Conakry. waaye ba muy waaj foofee ca njaare Ceyeen Jolof sëriñ bi joxoon na ko xasida goo xamante ni daf ko waxoon ne na ko boole ci bagage yi, maanaam na ko yóbbaloo. muy fa buhital lazi kafara ab aaya la bu am solo lool, kaaraange la gu réeré lu bare bari la ci suñu borom dëxëñ. sëriñ bi joxoon ko xëy na loola bokk na ca la jàppandal voyage ba mu mën a dem ba dellusiwaat te dara xewut. ndax booba mag ñi fi ñu dëkkee considéré wuñ leen ay citoyen, ndax dëkkuñu ci 4 communes yi. dëkkuñu Gorée, dëkkuñu Rufisque, dëkkuñu Saint-Louis, dëkkuñu Ndakaaru. ay Indochine lañu tubaab yi jàppe, mooy ay nit ñoo xamante ni nii sañ nga leen a liggéeyloo ba mu neex la nga mbërngal leen ñu dem, doo leen fay dara. jàppe wuñu woon sax ay nit. kon amuloon carte d'identité, amul benn pièce. te lii sëriñ bi bëgg moom fas na yéene mu am. loolu tam da nga ci gisee ni bëgguk sëriñ bi jaral na leen lu ne. ñoom daal dañoo jaayante, ngërëm la ñuy wut, lu ngërëm li jaral na leen. te yàlla seer na ni dem na ci bato ba dem Conakry jëndi bagage yi ba indiwaatal ko sëriñ bi. waaye lam ci jànkoonte ci coono lépp coonoy bànneex la. lu tax mooy bëgg gat moo tax. as-sidqu fil mahabba, cofeel gu dëggu gi moo tax coono yooyu du ko yëg. loolu itam war nañ koo jàngee ci mag ñi ci seen pas-pas yu dëgër yooyu, ak bëgg gi nga xamante ne ni bëggoon nañ te xam li ñuy bëgg, te li ñuy bëgg doon lu ko jar nag, doon lu ko jar. ndax ñoom ba ñuy bëgg xamaguñ ku bëgg Sëñ Tuubaa nu muy mel, waaye noonu fi mu toll nii xam nañ ku bëgg Sëñ Tuubaa luy résultat bi. kon war na noo góorgóorlu bu baax a baax ci nii mag ñi bàyyi ngir ñu sàmm ko, ngir man koo jariñoo. nga gis ni itam ni bokk na ci ay taxawaayam mooy ginnaaw boo xamante ne ni sëriñ bi ñëw na njaareem digal njaboot gi ni leen tuubaay dëkk ba kenn ku nekk mu wax la fa ngay ne.
te sëñ Massamba am liggéey boo xamante ni moom la ko sëñ bi sarse muy lu jëm ci lenn ci xasida yi taxawaay ba pare mu dël ko Touba kon faaw mu am nit ñu nangu ñoo xamante ni nii yéene nañ ko ndam te sëñ daam ca la bokkoon moo tax barab bii maanaam gor te li lay xamal ni njàmbaaru mag ñi la mooy xoolal fa mu tàmbalee ca jàkkee sëñ Mahmadan ja ba ak si fii te jaasi dong lañ yor ak xeb moo tax may wax ni li wagg yi doon gor wagg yi lim goroon borom tracteur yi mënaguñ koo bay li fasu naaru góor yi doon ràmbal borom pasero yi mënaguñ koo dajal lii lim bu tuuti ñeent fukki nit yu toog ñoo ko melal nii barab bi mel tey mbooloo fi dëkk te teewul am na fuy booy te ñun ñëpp ñu ngi ci dëkk loolu dañuy xamal rek ni mag ñi duñ suñ moroom ci genn wet rek moo tax nu war leen a teg ci xaram di leen xool boole ko di leen jéem a roy ndax buñ leen royoon rek réew mi weesu na fii mu nekk ndax lii ko doon fàggu ca jamono yam ko doon fàggoo buñ ne la xamul àdduna war ngaa xam ni yow yaa xamul àdduna déggoo ko waaye ku xam àdduna la koo xam bu ko àdduna ñoroon ci fàgguteeful àdduna waaye li leen ñor ci àdduna rek mooy ab yóbbal boo xamante ne ni dana leen dimbali ci seen ëllëg barab bi itam di barab boo xamante ni nii buñ ko defee noonu ba pare des na fi toog ngir dundal ko te ki ko war a dundal amul gàk jot ndax sant nañ ko la neen moom mu ñëw féete fi bàyyi léppam xamatul fenn jëmatul fenn fii rek mooy barabam te lim fi amee nga xam ni mooy bàyyi ko ci barab bi ci ay recette sëñ Massamba la koy jox li ci des ci biir bokk yi lay dem moo tax ma ni mag ñi seenub liggéey ñaar képp la woon tatajaafa junubuhum anil madaaji wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna fanaanee naafila buñ xëyee dem liggéey lu leen suñ borom wërsëgal ñu delloowaat ko ci jullit yàlla yi loolu dong lañ fi nekkee woon amuñu compte banque amuñu coffre-fort bu ñuy denc dara waaye yàlla lañ doon dénk yàlla lañ doon booleel moo tax biñ demee seen gannaaw yàlla leen wóotu boo leen woo yàlla wuyu boo leen laajee yàlla jox la te yàlla du jeexal loolu dong nga tax ñuy ñaan ci seen barke nërëm ji ñuy def seen kanam yépp loolu rekk la mooy yàlla lañ booleeloon te yàlla moom du fi jóg loolu bokk na ci yi nga xamante ne ni doon nañ ko bàyyi xel mu boole woon te itam di saytoo fii matt moo xamante ni njaareem la dem ndax sëñ Tuubaa itam xam nañ ni yim daan jëfandikoo yépp ay nit rek ñoo koy wut di ko yët mattum kel nga xam ni day ànd ak dongo yi ne ci tool yi bañ wàcc mu taxan sayu mat fas yéene dem njaareem yóbbu ko del siwaat gone yi fi mu doon ni koo ci yónni marché mun la paas wala du dem koo ci ni kaay yót sa baay añ sax moom yàlla xam ne boo ko joxul paas baayam dana diñe du añ ndax du dem fasu ko yéene benn coono fa te ni barke lañ bëgg ñu xool ñii barke bi fi nekk fi ñu jaar ba barke bi man fee sax xaw a dee loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax te kookee ñu doon liggéeyal kat du fi jóg jëmmam raw nanu mënuñu koo gis ci suñuy bët waaye buñ ko teewloo mën nañ koo dund ba mel ni buñ tàllalee suñu loxo teg ko ci kaw mbaggam te sëñ Moussa Ka doon na ko waaye jile Moussa bul fàtte waaja fa Touba moo la tee faatu moo la tee yalwaani ngal la Moussa bul fàtte Cheikh Bamba ci dunia bu la fàddoon nag saxal ci lam santaane nun sëñ bi fàddu nanu lim santaane woon rek ci lañ mën a teg seb tak mooy na ko sab xol ni jàkk ndem raw na say bët mi ngi lay gis te dawuloo seetaane sëñ Touba bëti xol lañ koy gisee nun fi mu doon ni ba dend ak moom ba jàpp ni buñ yëkkatee sunu loxo teg ko ci kaw mbaggam te loolu buñ ko bàyyi woon xel sunu dundin dana soppiku dana am yoo xam ne duñ ko ñemee suñu xel du ko xalaat ndax jàpp rek ni jege nañu lool te soriwul mag ñi noonu lañ ko bàyyi woon xel nga gis ni itam ni foofa it am na fa ay liggéey yu am solo yoo xamante ne ni suñ borom dogal na mu jaare ci moom ndax njabootuk sëriñ bi am na ci yoon woo xam ne daa dem fekk am ci njaboot gi ko wàññiku muy Sëñ Abdou Salam lu ne nag nit ñi dañ ko ci nettali waaye bi mu wàccee sëñ bi daa wax sëñ Massamba ni ko nañ xool ci fere yi ku am aw fit ku amu fit te sawar te doon nit ku am sutura mu yóbbu ko xuru mbagg su demee fu mu fekk Babacar Jaxate na ko fa def fu mu ko fekk rek moo tax foofee la fekk sëñ Mbay Jaxate ñu def ko foofa ñu ber ko foofa la ko fekk te nañ ko ko defale it mooy dañ ko koo bootal mooy dañ ko taf ci kanamam jël aw sor laxas ko mu sol mbubbam teg génn ànd ak moom
loolu ab liggéey la bu rëy rëy boo xamante ni doon na ko liggéeyal sëñ te sëñ Moussa Ka doon na wax ni ku gis joojawaay ku gis ku ko gis bu ëllëgee yomal xiyam bu ngeen fa dajee mu ràmm la maam ku gis sëñ Tuubaa la ku gis joojawaay la wax ku gis ku ko gis bu ëllëgee bu ngeen fa dajee mu ràmm la moom mu bokkoon ci ñi gën a jege bokk itam ci ñi nga xamante ne ni ak bokk may na leen lenn la waaye ñu jaay bokk ko jënde ko taalibe taxoon ñuy liggéey la te relation boobu itam daf koo continuer noonu yi mu ko amee woon ak sëriñ bi mu boole kook sëñ Masamba saa yu gisatee sëriñ bi sëñ Masamba ko fa yónni loolu itam ak doy la boo xamante ne ni war nañ caa jàngee nun parce que wartu ji ñuy def fenn fu ci nekk nga laas ba diwee sama sëriñ bu ëllëgee nga ni diw nangam mel ne yooyu yëpp fi mu doon nii ñàkk xam li ñuy wut rek moo ko waral te mag ñi dañoo xamoon bu baax a baax li ñuy wut xam itam li leen koy may ñu amoon yitte ci fas yéene li leen koy may moom dara du leen ko xaj moo tax da ngay gis ni kon yi ñuy wax ni ab taalibe doon na ko ci kër sëriñam mën nga caa jël exemple sëñ Daam ab taalibe ci kër sëriñam da doon pàkk du tuxu ba mu gisatul sëñ Masamba ci sëñ Modou may la ne ba mu ko gisatul sëñ Mahmadan la topp ba yàlla dogal mënu te pàkk du tuxu pàkk boo xamoon ci barab ba léegi ma nga fa des na ko xamee itam ci ak ron danañ ko misaal ni ab taalibe bi daa war a doon ak ron ci kër sëriñam ak ron foo toll di ko seen fii ci yoonu murid bi foo fi taxaw kër ni sëñ Daam Bale ñun la moom sëñ Masamba foo tuddee rek ñun la moom sëñ Masamba te ñëpp la amal relation la mooy yoon wi am na far waaye amul farfarloo kon moom farfarloo dugalu ci woon waaye faroon na ak sëñ Masamba ñu ne ab taalibe war naa doon ak guy ci kër sëriñam guy daa bari njariñ xob yi mën naa xont mën na laaloo doom yi mën na cafaay dana faj boo xàncee ami buum te ker ga sedd na mënees na caa tëdd yooyu da ngay gis ni kon ku amaloon njariñ sëñ Masamba te leetar yi ñu koy bind muy bàyyi ko ci sëñ bi di ñëw ci moom mbaa mu bàyyi ko ci njaboot gi moo koy seere mag fu mu nekkul ay waxam ko fa nekkal te bari na leetar yu njaboot gi yor yoo xamante ne ni ñooñu ñoo ko bind te ñooñu kenn xamu leen ci waxi seen bakkan nga gis ni sëñ Masamba bind na ko leetar seereel ko ak muritam ak murit saadixam ak cofeel gu mu am ci moom te sëñ Masamba koy làmb sëñ bi boo ko dajee da nga xam ne daj nga sëñ te loolu yombul ndax sëñ Mbàkke Buso nee na am na boo xamee sëñ bi da koy bind loobu leetar nee ma def ilaa muridin saadixin te kam yi waxal nee sëñ bi ni ko yaa ko seede sëñ Mbàkke nee ma ni ko déedéet nee na ma far ko te waxuma dara bi mu ko faree nee na sëñ bi néew ma bindaat ko néewuma dara kon ak murid saadix du lu yomb nit ñi fi mu toll nii jamono ji nag moom nit ñi seen potu peinture la yor ku leen neex ñu diw murid saadix la diw ñayo xare la diw nangam la waaye du lu yomb te loolu suñ borom dogal na mu bokk ci loolu gis nañ it leetar yu ko sëñ Moussa bind yoo xam ne dañu ko sëriñ bi nee na kon leetar bi ci sëñ Tuubaa ndigal la ci sëñ Tuubaa la jógee jaar ci sëñ Moussa ñëw ci moom muy nga wax jigéen yi dëkk bi bu subaa ñu dem bojj dugub jë te nga ñëw taxawu leen te loolu ci sëriñ bi la jóge ndax sëriñ bi nee na la ko wax kon ndigal la ci sëñ Tuubaa la jóge jaar ci moom ñëw ci moom yooyu itam yu ñuy jàngat la yoo xamante ni nit war na koo bàyyi xel bu baax a baax ci ni wut yombul te kii wut am rek mooy ndamam waaye sukkandiku ci ko am nag te nga mënoon a wuti te xam yoon wa nga mën a jaar ba mën a am ak yaafus loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax nga gis ni relation yooyu itam la amoon ak Cheikh Mouhamadul Bachir te ba muy doon tuut tànk ba bi suñ borom dogalee mu ñu nekk doon ay mukallaf mosuñoo jóoyoo ci dara te ni mu jàppee doomi Sëñ Tuubaa noonu la jàppe ñëpp kenn comme ci wéetal da ngay defee ni kii dong la fonk te it loolu mooy dox ni mooy koo ci wéetal jàppal ni koo koy sa sëriñ ba keroog ngay tàggoog moom la nga daan defal sëñ deg ko defal ndax kenn dong nga tax nga di ko def muy Sëñ Tuubaa te nit nag bu tëddee nga teqi baaraamu sànq la ñam ba di ko màtt ndax tuutaay bi bés ba nga koy bés deetu ko yëg màtt boobee lay gën a yëg ci bés gi nga koy bés loolu doon na ko bàyyi xel bu baax a baax kon nun ñi fi des war na noo takkatoo doon wenn say fexe ba bokk xalaat bokk yéene te bokk leen am soppante wóolonte tey dimbalante bañ a xeebante bañ a yebante bañ a bañante loolu mooy tax ndono lii nga xamante ni nii mi ngi fi ñu mën ko yóbbu ca kanam
loolu faaw kenn ku nekk ci ñun yëg ni am naa responsabilité boo xam ne bu ma toogee bañ cee def dara lu ci yàqu ma na kenn ku ci nekk loolu lay jël waaye kenn ku ne day toog ci barab bu ñu waxee mu ni man kenn dama soññut men kenn yow da ngaa bokk ci ñi war a soññe waa bokk ci ñi war a soññe jàppal ni kenn wóor laa soññe yaa war a soññe te it liñ ciy laaj bëriwul waaye da ngay gis ñoo xamante ni ñenn ñi danañ joxe duñ matal ñeneen ñi ci des duñ joxe dara te bu teew jotee ñu xotti déguisement bu bees ñëw kon daanaka ay niti événement lañ loolu nag taxul ab événement dund te it am na ñoo xam ne itam suñu borom mën na leen gan mën nañ lu ëpp la ñuy def ab daayira bu ñuy def cotisation mooy dañoo bëgg a harmoniser pour tollale waaye xam nañu wërsëg yu tolloowul kenn ku ci nekk na def fa ko suñu borom maye gan lu yunfiqa zu sa'atin min sa'atihi yàlla dogal na ci bokk gi laa bokk am na doole suñu borom jox na ma wërsëg 10 000 francs yi ñuy teg wala 11 000 wala 13 000 du ma ko teg mën na maa jënd nag naa ko da jënd defalu ma ko kenn saa bopp laa ko defal mën na maa jënd tonu ceeb naa ko jënd du ma xaar daayira bu ñuy cotiser ña mën 10 000 francs nañ ko def ña nga xam ne seen doole képp lañ yor nañ indi seen doole ña amum xel nañ dikk indi seenu xel loolu mooy tax ànd mën a rafet waaye bu fekkente ni nii ku cotiser wul ñu bëgg laa xool bëti cotiser woo te fekk mënoo cotiser ka man lu ëpp loola da koy def ndax mooy yóbbaale ña ca des te suñ borom ni mu bindee famille bu ci ne suñ borom def na fa borom doole joo xam ne lam yor su ko nangoo bokk ki bokkam néew ma tum ranke dana fa jóg waaye dana fa néew doole yooyu dafa baax lool ci biir bokk gi ngir ñu mën koo suuxat mu jëm ci kanam li ci des mooy ñi dëkke barab bi nga xam ne yàlla dogal na ci suuf si lañ ne ñooñu suñ borom fàggul na leen loo xamante ni ni duñ ko xam ndax ab jénnéer ka ne ci biir néeg ba du ko gis nga ci bitte koy gis waaye sëñ Matar Diop ci mu dafa maa waxoon ni ma suuf yi seen bàyyi yi dëkke woon di wetti seen ñax bi di ko wiccax muy dal ci feppi suuf yi su ngeen jàppee ni am ngeen lu ko gën xamu leen dara parce que seen ñaq woowee doon génn moo fi jul barke bi fi nekk te feppi barkeelu la li tax mooy dafa am benn koo xamante daa wàcc ci liggéey dafa faatu ñu jullee ko ba denc ko ña ko doon taxaw am ci koo xam ne daa gént gis néew ba ñu teg ko ci njoowaanu urus di ko joow nee na ci biir gént gi ma laaj néew bi njoowaan gi ñu la teg loo defal yàlla ba mu teg la nee néew bi ci biir gént gi mu ne ma man de xawma lu ma defal yàlla lu tax ñu teg ma ci kaw njoowaan gi di ma joow waaye malaaka yi nga xamante ni ñoo ma gunge ba teg ma ci kaw njoowaan gi laaj naa leen lu ma def ñu ne ma bañ lay jullee sàppe sa daa am ku ca taxawoon ku bokkoon ca sàppe sa bañ lay jullee daa am ku bokk ca sàppe sa koo xam ni mbub mam sol mbubbum ko am ngërëmal yàlla la moo sol mbub ma ba mu xar mu sànni ko kooka nag for mbub ma am ca morso yu baax mu daax ko ci mbubbam ñaanu kooka lañ nangu ndax barkeb morso boobee tax ci yaramam waa ku yor ngërëm léegi koo xamante ni deret bi ku am ngërëmal yàlla moom nga yor mu wóor na la boo ko daggee mooy naaj kooka lan la kuy joggi ci suuf soo xamee ñooñu ñoo ko sancoon te doon ci liggéeyal yàlla te musuñu cee mooy yàlla kooko fàggul nañ la loo xamante ni nii doo ko xam luy dox la nag loo xam ne ca kanam la jëm te sëñ Moussa waxoon na ko nee woon na Touba gii danañ àgg ci jamono boo xamante buñ na leen néegum ñax mos na fee taxaw nga mën a wàcc yàlla ni mosu fee taxaw nee na da nga dem ba buñ ne la musees naa bay suuf si nga ni déedéet fii ab ëllëg mosu fee jool nee da nga dem ba buñ ne la suuf si musees na fee mooy yàlla nga ni déedéet kenn mosu fee mooy yàlla te loolu mi ngi dox di ñëw kon ñi fi nekk am nañ loo xamante ne ni lu rëy rëy la loo xam ne dañ ko war a fonk lay tax ñu mën ko jariñoo nag mooy ñu boole seen bopp maanaam ku dëkk ci lii nga xam ne sëñ daamoo ko goroon waroo jàppee sa bopp ab jàmbur ci lii ñuy def da nga jàpp ni li ñuy def yow la ñuy demee ndax ubbil nañ la bunt boo xamante ne ni man nga caa amee lu la may ngërëmal suñu borom man nga caa amee teraanga joo xamante ni mënoon ngaa dund ba xëy génn àdduna te doo ko am kon da ngay jàpp ni kuréel yi fi nekk te dëkkee ci barab bi moo xam ay daayira lañ mooy xam yéen it am ngeen ab liggéey muy woo leen ndax lu baax dong lañ bëgg la ñuy defit Sëñ Tuubaa dong lañ cay seet wan leen Sëñ Tuubaa ji ne fii yoo xam ni kenn moomu ko te lu ci waay def sa bopp nga ko defal man amila saalihan fa li nafsihi in ahsantum ahsantum li anfusikum man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi lu tax wa anna laysa lil insani illa ma shaa nit amul lu dul lum jëf moo tax yàlla ni ku jëf lu tolloog pepp sarra ci lu baax danaa la ko delloo ku def safaan bay danaa la ko delloo moo tax Sëñ Tuubaa ne woon kenn deful kenn dara kenn deful lu fi kenn dara looy def sa bopp kenn deful kenn dara kenn deful lu fi kenn dara looy def sa bopp mag ñi loolu lañu xamoon kon ñi dëkk ci gox bi nañ xam ne am nañu sas
ndax wutal nañ leen barab bu ñu daje boo xam ne saa yu leen neexee ñëw ubbi lal seeni basang daje takk seeni ray jàng te kenn du leen du ngeen ko fi defee ndax loolu doo nga tax a jóg barab bi te looloo koy dundal kon barab bi kër Sëñ Tuubaa la ab siège social la boo xam ne murid yëpp a ko bokk loolu yi doo nga lay jëf ku yor looy def itam boo dikkoon ni dama ko fiy def ngir liggéeyal ko Sëñ Tuubaa ñun la def ko fii ndax loolu yooyu rek mooy dundal barab kon am nañ aw sas am nañu itam responsabilité boo xam ne mi ngi ñuy xaar ci kanam muy wuutu sëriñ bi ci lim fi bàyyi ngir dundal ko ak sàmm ko loolu ñun la war bu ko defee set yi kenn ku ci nekk jàpp ni loola adressé wuñ ko kenn bàyyi kenn ku ci nekk na jàpp ni ab responsabilité boo xamante ni mi ngi ci sa loxo lay tax ñu puus ko mu dem ca kanam yow ca nga bokk donte wax nga man waxal buñ dajee fàttali bu ñuy laaj joxel la nga am soo ko defee sa jaan ni wàcc na waaye sëñ Cheikh Mbacke nag nee na ki gën a ñàkk jëm ci nit ñi mooy koo xam ne suñu waxee danaan li ma mën dong lay def lan man sax du ca àgg loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax kon noo ngi wàcce foofu suñu kàddu yàlla noonu suñu borom boole dimbali te defal nu tawfeex yàggal fi kilifa yi yàggal fi njaboot gi te yokk wërsëg gi te yokk wér gi te jubal njaboot gi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu